alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokki jullit yu tedd yi di wetti ko Bataaxal TV, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp nuyoo bi gën a tedd muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen ndokkeel ci weer wu màgg wu tedd wi di shahru ramadan al mubarak, di weer woo xam ne weeru promotion la. bu la yàlla may promotion nag dafay war a laaj nga profité. promotion mënut a passé lépp loo ci def ci farata dañ la koy fulal ay téeméer ay junne ay million ci lu soob yàlla, ndax wallahu yudaa'ifu liman yasha. lépp loo ci def ci naafila yàlla dafa la koy fayee payoor ak farata. boo saraxee yàlla nangu, nga maye yàlla nangu, nga dimbale yàlla nangu, nga wax wax ju baax yàlla nangu. xatta boo demoon bay nelaw sax say nelaw yàlla dafa la koy bindal yool di la ci jéggal say bàkkaar. kon weeru koor weeru màgg la, di weer woo xam ne xeetu yonantu bi rekk a ko am sallallahu alayhi wa sallam. yeneen xeet yi ñu jiitu woon amoon nañ koor mais amuñu woon weer. ñun nag la yàlla jagleel ñi am koor jàllar bi ko am weer. muy weer woo xam ne mboolem téere yi mos a bàyyi ko ci asamaan di téeméeri téere ak ñeent ñu koy tënkee samadu muy 104 yëpp ci weer wi la wàcc. xare badar bu màgg boobu ngeen di dégg di histoire bu mag xam ne lislaam mënu ko fàtteeti, àdduna du ko fàtteeti, histoire du ko fàtteeti. ci weer wi la xew fukki fan yi ak juróom-ñaar tombeek bisab àjjuma. ci weer wi tamit ci la fatxu màkkata mi nga xam ne moo doon mbébitu yonantu bi di mbébitu ay sahabaam, ndax bi màkka hubbeekoo la buntu yëpp hubbeeku. bi màkka ubbeekoo la gàddaay jeex ba ne laa hijrata ba'dal fatxi. fatxu màkka googu mi ngi xewee ci weeru màgg wu tedd wi. weer la woo xam ne nag yàlla yàgg nañu ko defal ay xéewal, waaye yàlla tamit yàgg nañu ko def ay nattu. weer wi di weeru koor ci la xadijatu mi soxnaab yonantu bi di aawaam ci la génn àdduna. weer wi di weeru koor abu taalib mi nga xam ne mooy baayam gannaaw baayam di baayam gannaaw maamam yar ko yor ko li ko doree juróom-ñetti atam ba ci juróom fukki atam takkal ko soxna yiir ko. ci weeru koor wi ci la génn àdduna. yonantu bi am na ci ay soxnaam yoo xam ne ci weeru koor wi ci lañ génn àdduna. kon weer la woo xam ne yàlla defal nañu ci, waaye weer la woo xam ne yàlla def nañu ci. li ñu ci yàlla defal nag war nañ koo mën a muñee li ñu ci yàlla def, ndax li mu ci def yëpp ay xéewal la. farataaluñu weeru koor nag ñu xam ne farataaluñu weeru koor bu ñëwee dañ koy sàggane. waaye ñooñu dañu sàggan lañ rek, war nañ leen a waar. ndax yonent bi dafa daan wax ne texe di pire ak ki ñàkk sens pire mooy ñett. kiñ tudd sama tur nga dégg ko ñu ne Muhammad te waxu sallallahu alayhi wa sallam. dañoo bëgg sax buñ ne Muhammad bu la fekkee ci julli ak fu mu la mën a fekk ci état bu julli gi rek waxal sallallahu alayhi wa sallam te du yàq dara ci julli ga. mu ne ki nay pire mooy koo xam ne dañoo tudd sama tur te julliwut ci man. ñu ne ko ak kan mu ne ki dund ak ndeyam ak baayam mbaa mu dund ceeg ñoom ñaar kenn ba xëy jébbal leen yàlla suul leen te gërëmuñ ko ngërëmane ko war a mën a yóbbu aljanna, kooka perte na. ku ñetteel ki mu ne mooy ki weeru koor ñëw ñu ne tey la benn ñaar ba weeru koor wi jeex mu koy sàgganee ba jéggaluñ ko ay bàkkaaram, yonent bi ne na kooka perte na. kon fi ñëpp war a setee ku fa tilimee dootoo setati. te weeru koor soo ñàkkee jom di xëtt xorma bañ koo xoor bañ koo julli sa bàkkaar yi dañ koy ful. benn bon goo ci def yàlla da koy yokk ay bon yu bari yoo xam ne bu la ko réglé nga dem safara ëllëg. moo tax kon te yonent bi nee na ku sàggan ba dog ci benn fan rek sa dund bi lépp boo ko doon xoor mënoo fay fan booba, ndax beneen fan nga fayaat, waaye fan boobu moom dootul ñëwati. ñii tamit sàggan di woor te duñ julli, loolu amul njariñ. julli moo jiitu koor. balaa sa koor di am teguwaay, balaa sa koor yàlla di ko compter day fekk nga julli, ndax yonent bi nee na ku dul julli yàlla du compter say farata du compter say naafila. moo tax kon ku ne damay woor te doo julli daanaka sa koor ga amul benn njariñ.
ndax julli moo war a jiitu koor. waaw koor moom dem ci ay gisaanekat moom dafa xaraam ci jépp jamono rawatina ci koor gi. Yonent bi dafay wax ne boo demee ci gisaanekat gi dem nga rek mu wax la donte gëmoo ko yow fii ba ñeent fukki fan lépp loo fi julli yàlla du ko nangu. ñeent fukki fan nag boo ko doon seet julli ya day tolloog 2 téeméeri fan loo fa julli rek yàlla du ko nangu. mu ne nag bu la waxee nga gëm ne seet ne nga génn naan hé gisaanekat bi sëñ bi moo bëri xam-xam gis na ma de kii de gis na ma pire mu ne moom li ma andi woon lépp man Yonent bi yow weddi nga ko kon bokkoo. mais bu la waxee te yow gëmoo sax dem ngi nga dem mu wax la rek yow moom ñeent fukki fan loo julliti yàlla du ko nangu tax kon yàlla dafay tere ñi dem ci ay buxaabakat